asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala julli ci sangu-sang yi di sayiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp nuyu bi gën a sell mooy nuyub lislaam muy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na nekk si ñun mbokki jullit yi mu mel ni dellu si war nañ comme niñ ko baaxoo def di ànd ak yéen si téere bii di al Akhdari ñuy ñëw si suñu fukkeelu leçon ak benn am na nag benn mbokk bu fi laaj mu ne day laajte ne képp koo xam ne nii da nga dugg si oto fekk yaa ngi ànd ak njàpp julli jot ndax njàpp loola nga ànd ak man nga toog si kaw oto bi julli wala déedéet wala déet liñ koy wax mooy biir oto kenn du si julli farata kon soo nekkee si biir oto te yaa ngi ànd ak njàpp ba julli jot dañ lay wax ne wàccal nga dem julli ci wàccal nga julli kon loolu lañ koy wax waaw même bu fekkee ne borom oto bi nanguwul taxaw yow da ngay xaar ba oto bi taxaw nga soog a julli ndax waxtu yu si bëri yaatu na loolu moo tax ñu defal ko ñaari waxtu ndax buy tisbaar dem na ba jant bi son yow mi nga xam ne da nga am ngànt beneen bi mooy nee na ki nga xam ne day jàng ay xasida ndax buy jàng ba julli jot day continuer wala day arrêté dem julli ji liñ koy wax mooy nit ki loo mën a jàpp moo xam alquran ngay jàng moo xam ay xasida ngay jàng moo xam da ngay tafsir alquran lépp bu julli jotee dañ lay wax ne da arrêté ko nga dem julli ji ndax inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta kon loolu lañ koy tontu di wax mbokk yi rek mën ngeen a ànd ak ñun képp ko am lu mu bëgg a laaj mën na ànd ak ñun ci 70 774 74 29 incha allah mbokk jullit yi tey ñu ngi ñëw si li nga xam ne mooy njàpp nag farata la boo xam ne képp ku julli te amoo njàpp te yaa ko tey te amoo ngànt bu tax nga tiim su boobaa sa julli googa du wér julli nag dafa am ay farata waaw julli dafa am ay farata ko la njàpp dafa am ay farata am ay sunna am ay ngëneel tey nag liñ bëgg a jàng mooy faratay njàpp moom la ñuy njëkkee nii mbokk yi farata mooy loo xam ne la ngay def su sa amut du wér comme tey bu fekkoon ne loo war a créer la am na lu ñuy tuddee les matières premières mooy yoo xam ne soo leen amul la ngay def du mën a sotti njàpp tam noonu la am na lu ñuy tuddee farat mu ne faraidul wudu yi faratay njàpp sab'un juróom-ñaar la ndax suñu borom bi subhanahu wa taala moo wax ci suratul maida aya 5 ne ya ayuha alladina amanu ida qumtum ila salati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn suñu borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ne yéen ñi gëm yàlla su ngeen jógee bëgg julli na ngeen raxas seen kanam raxas seen loxo ba mu nekk seen conc ngeen masa seen bopp waaye raxas seeni tànk ñu ne nag yooyu ñeent la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jëf nag moom du wér te yéene amul ndax yéene mooy teqale sunna ak farata ak ngëneel kon yéene day ñëw ñu ne tam ku wax raxas da ngay wax bomb mu ne nag kon na nga bomb beneen bi mooy nga toftale ko mooy gaaw ki nga xam ne boo defee bii rek gaaw def ba sa war a topp mu ne faraidul wudu yi faratay njàpp sab'un juróom-ñaar la bi si njëkk an niyatu mooy yéene si xol lañ koy defee ndax njàpp yi dafa am ay façon am na njàpp loo xam ne njàppal farata la ñi bépp njàpp boo xam ne da nga koy yéene woon ngir farata njàppal farata mooy lépp looy def nga xam ne mënoo ko def saa nga njàpp loola farata la lu mel ni julli mënoo ko def te jàppoo njàpp la farata la wër kaaba ga mënoo ko def te jàppoo njàpp loola farata lay nekk laal kaamil mënoo ko def te jàppoo njàpp la farata lay nekk kon bokk julli yi nga xam ne kenn mënul ko def te jàppul yooya booy jàpp ngir loola da ngay yéene njàppal farata kon képp koo xam ne yéene nga ngir jàpp te la nga yéene njàppal farata la lépp loo bëgg a def si njàpp mën nga ko def
man nga si julli farata, man nga si julli naafila, man nga si wër kaaba ga, man nga si jàng alquran, man nga si laal kaamilu alquran, man nga si siyaare ji sa sëriñ, man nga si def lépp. waaye bokk jullit yi li nga xam ne nag da nga koo jàpp ba nga koy jàpp nga yéene si loo xam ne sunna la wala ngëneel, loola nag mënoo see julli farata. kon yéene dafa am solo. tey si misaal nit ki dafa jug ñu ngi waajal màggal wala gàmmo, nga ne xaaral ma jàpp dem siyaare ji sama sëriñ. su fekkee ne jàpp dem siyaare ji sa sëriñ loola nga yéene sa njàpp la, njàpp loolu da si mën a julli farata, ndax jàpp ngir siyaare sa sëriñ du farata. képp koo xam ne nii da nga jàpp ngir xabru boo war a dem siyaare ji ko, loola nga yéene njàpp loola doo si mën a def li nga xam ne moom mooy julli. kon lépp loo mën a def te doo ànd ak jàpp, soo jàppee ngir loola du mën a julli. kon booy yéene da ngay yéene farata booba nag moo lay yóbbaaleel ba nga mën a def lépp. kon ndeke yéene lu am solo la te nit ñi war koo bàyyi xel. bépp jëf yéene moo koy teqale, yéene mooy teqale diggante li ñuy def muy farata ak li dul farata, diggante li ñuy def muy sunna ak lu dul sunna, diggante li ñuy def muy ngëneel ak lu dul ngëneel, yëpp yéene moo koy teqale. moo tax mu ne faraidul wudu i faratay njàpp sab'un juróom-ñaar la. bi si njëkk an niyatu mooy yéene, wa xaslul wajhi ak raxas sa cëlmaay, wa xaslul yadayni raxas sa ñaari loxo ilal mirfaxayni ba sa ñaari coñ. xaslul wajhi raxas sa cëlmaay mooy nga raxas li commencé si jëbi ba si sikkiñ bi, raxas li commencé si nopp bi ba sa beneen nopp ba, loolu yëpp da nga koy raxas. te boo koy raxas nag sa suufu bakkan bi na nga ko sóoraale, sa suufu tuñ yi na nga leen sóoraale, sikkiñ bu gàtt bi na nga ko sóoraale. yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel jamono bi ngay raxas sa cëlmaay. waxas loolu yë day raxas sa ñaari loxo ilal mirfaxayni ba sa ñaari conc. kon tim loolu tam day nekk farat. ñenn si borom xam-xam yi nag dañu wax ne booy raxas da ngay raxas ba raxasaale conc ba, ndax nga dañal li nga xam ne mooy wutee ba ilal mirfaxayni. foo maso rë si masa bopp dem bi mooy farata, waaye dikk ba sunna la. masa bopp nag ñu bëri mënuñ ko. booy masa bopp da ngay jël sa loxo, yow mi may déglu jëlal sa ñaari loxo nga teg ko si sa kaw bopp bi, sa baaramu sànqalañ bi sëslante ak baaram boobu ba sa topp si baaram bu nekk di laalanteeg morom ba mu des baaramu nday ba. noonu ngay def nga commencé si jëbi nga xam ne boo ko tegee day daj sa bopp bi, ngay dawal di dawal boo yegsee si nopp bi sa baaram nday yi ñooy jaar si ginnaaw nopp bi, continuer ba yegg sa ndonk, nga wàññeeku waat ba yegg si waat si jëbi. nii la ñuy masaaye bopp. waaye am ñoo xam ne dañuy ñëw rek sànni ko si digg bopp bi dawal bu gaaw wàññeeku, loolu duñ ko def. kon booy masaa bopp da ngay laalante say baaram yëpp ba nga xam ne diggante baaram yi du am espace, nga dawale ko di ko dawale ba mu yegg sa ndong nga wàññeekuwaat. wàññeeku nag du farata, moom mooy ngëneel ba. kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñun ñi nga xam ne dañuy masaa suñu bopp. waxasulu rijlayni raxas sa ñaari tànka ilal ka'bayni ba sa ñaari dojoor. waaw loolu tam farata la. léegi nag jamono bi ngay raxas tam da ngay teqale waale li nga xam ne mooy diggante baaram yi. waddal ko ak bomb, dañu bëgg tam booy jàpp ngay bomb mu set. wal fawru ak gaaw, waxuñ ne gaaw parap déedéet. da gaaw mooy nga fexe ba loo def su paree rek la sa war a topp nga teg ko sa, la sa war a toppaat nga teg ko sa ba mu pare. yii ñooy farata si njàpp. kon kenn ku nekk bàyyil farata xel. wa sunanuhu sunnay njàpp xaslul yadayni mooy raxas sa ñaari loxo ilal kooayni ba sa ñaari takku njara. takku njara buñ ko waxee mooy fi ñuy takk njare njara loolu la ñuy wax, dégg nga. mooy nga raxas ko, mooy ba ngay commencé raxas gi nga raxas sa loxo raxas bu gàtt boobu, mooy boobu sunna la. xend churan ba ngay commencé. ñaareel ba wal madmadatu ak galax ndiku nag nga góor ndox mi yëngal ko ba pare dugal sa baaram, dégg nga, jaarale ko si bëñ yi. wal istinsaaxu ak sorox ndiku mooy nga tànqa ndox mi mu dem si bakkan bi. wala istinsaaru ak fiiru buñ ko waxee mooy ginnaaw ba nga sorox ndikoo ba pare nga tegaat sa baaraam bi si sa kaw bakkan bi mel ni kuy ñendeeku ëf ko pour ndox mi génn. loolu tam si sunna yi la bokk. wara du masira si delloo masa bopp, waxoon naa la ko, delloo masa bopp farata la, waaye delloo masa bi sunna la. wa masul usnayni ak korokoro nopp tam soo koy def da ngay jël
sa baaram bi nga xam ne booy julli moom boo toogee di taaya moom ngay yëngal baaram boobu moom ngay jël dugal ko si biir nopp bi waaye jël baaramu ndey bi nga teg ko si ginnaaw nopp bi nga dawal ko boo ko dawalee dana dajal nopp bi noonu la ñuy masaaye li nga xam ne mooy nopp wa tajdiidul maa i beesal ndox laxumaa ñeel ñaari nopp yi loolu mooy lan am na ñoo xam ne buñ masaaxee bopp dañuy continuer masaa nopp déedéet da ngay masaa bopp wutaat beneen ndox nga ñëw masaa say nopp koro say nopp wa tartibu ak toftale baynal faraidi diggante farata yi mbokk yi lii mooy suñu darsu bi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey faraidul wudu yi farata yi njàpp sabon juróom-ñaar la bi si njëkk ak niyatu mooy yéene wa xaslul wajhi ak raxas sa cëlmaay wa xaslul yadayni raxas sa ñaari loxo ilal mirfaxayni ba si conc wa masura si masa bopp wa xaslu rijlayni raxas sa ñaari tànk ilal kaxbayni ba sa dojoor wa dal ko ak bomb wal fawru ak gaaw yooyu ñooy farata yi wa sunanuhu sunna yi xaslul yadayni raxas sa ñaari loxo ilal ko ayna ba sa takku njara xenda shuru'i sa ba ngay commencé wal madmadatu ak galax ndiko wal istinsaaxu ak sorox ndiko wal istinsaadu ak fiiru waraddu mashir rasi ak delloo masa bopp wa masul usnayni ak korokoro nopp wa tajdiidul maa i beesal ndox lahuma ñeel nopp yi wa tartibu toftale baynal faraidi diggante farata yi mbokk yi loolu mooy suñu darsu tey ñu ngi jéggulu lu si jub suñu borom subhanahu wa taala lu si dëng ki doon wax la lim si jub di woon mooy jubal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu